Wani Jai, seeti nga de foo jëm nii. Ma femme Dumbe entretien laa jëm de ñaanal ma signé contrat bi liggéey bu am xaalis. Ay waay nijaay yal na la yàlla jàppale ndax ñu génn ci taaba gi sonn nañ trop. Dumbe yow tamit yàlla du tëj buntu tëj palanteer wàccee rideau. waaw dëgg la de xamoon naa di nga am bés bu mel nii mon ancien combattant. matricule 259 S10 30. Dumbe noppil sa làmmiñ rëy na bul catu. ay nijaay catu ma la yow it xam nga ne man mënu ma laa catu. bul catu xaaral ma waxu gaaw jëli xaali mu gunge ma. Souhaite-moi bonne chance ma femme. Bonne chance. I love you nijaay. I love you too ma kaani xeeñ. Get ready. Yeah. Yaa ngi doog si ngelaw, fu ne selaw. Bonjour. yow la monsieur Suluxu. Oui, Alaaji Suluxu Njaay, ancien combattant, matricule 259 F10 30. Ah, ok donc yow yaa signé contrat bi ci secrétariat bi léegi pour le travail de gardiennage. waaw maag sama xarit bi taxaw ñooy gardien yi. Bonjour, ça va wey. Bon comme signé nga contrat bi yaakaar naa mën nañu dugg ci détails yi. yow mës nga def gardiennage. waaw xam nga Youssou Ndour. bien sûr le chanteur. nekkoon naa garde corps am pendant 10 ans. ma dolli la ci dara man je suis un ancien combattant. ah kon kay jarul ñuy sori li ñu soxla yëpp mu ngi ci yow léegi n'est-ce pas wax nañu la salaire bi ñaata la. non waxaguñ ma ko de mais man dama bëggoon xam lan laay garder ak fan la nekk. ah bon kon da nga signé contrat bi te liiroo ko. ah dama yàkkamti dama ñëw rek signé. waa baax na garaawul mais morgue jàkka ji ngay garder. morgue jàkka ji ngay garder. morgue nga wax de mooy fi ñuy denc nit ñi deey. waaw xam nga ko. Alaaji Suluxu bayi na garde wu ma. mais góor gi yow signé nga ba pare de te salaire bi 300 000 francs la par mois. 300 000 francs. bien sûr. mais dafa am lu ma la bëgg a laaj. waxal maa ngi déglu. mais grand morgue bi ñu war a garder est-ce que am na sécurité. bu amoon sécurité dinañ ut gardien góor gi xam nga ne amul sécurité waay. non waxuma sécurité boobu de boy. sécurité muslaay laa la wax. luy dàq jinne yi ak affaire yooyu noonu quoi yaa ma gën a xam. ah mais loolu yaa koy gérer sa bopp ki doon garder foofu moo doon utal boppam ay muslaay. voilà waa anamu moom sax ki doon garder morgue bi anamu. dee na. tey si fajar lañ ko fekk foofu mu dee kenn xamul lu ko rey. boy delloo ma sama signature bàyyi naa. bana delloo ma sama signature. delloo ma sama signature. fan su Suluxu nga moo tax ñu defaral leen livre bande dessinée yoo xamante ne les sketchs de Suluxu la tudd dañoo jël quelques épisodes ci saison 1 de Suluxu bi defal leen ko ci benn livre A5 bu 40 pages vacances yi agsi na te xale yi dañu war a am loo xam ne moo leen di wéttali ba duñ doxi c'est sur commande nag ndax nit ku ne day am turam ci livre bi mu commandé looy xaar wooteel ci numéro boobu pour commander sa livre jëndaaleel sa doom balaa moo jeex en attendant saison 2 Suluxu bi di agsi parce que saison 2 Suluxu boobu ñëpp xam nañ ni yéen ñëpp xam ngeen ni day toj